yéen a ngi teewlu seen bii di Liberté TV xibaar yi wóor te gaaw ci tàng-tàng bi ñu ngi lay ñaan nga daal di abonné wu te activer cloche de notification yi vidéo bu dëggu nga bokk ci ñu koy njëkk a am. waaw gay jërëjëf waaw lii xanaa pomi woon ci ngoon la pomi woon ci ngoon fële ca kër sëñ Mourtala ca fa ñuy wax naan mooy seesu APR xaw ma kër Amadou ba xaaw foofu la waaw sonal nit ñi wit te nit ñi doxi seeni soxla jël yoon woowu wépp accaparé ko oto yi dévié ci ñii di càng ci biir suuf si ñii di mbëkk gone yi ci mbedd yi ndax déviation yi ndax seen pom yi waaw defar ko ba mu rafet wut seeni woykat ak seeni fecckat ngeen di njaawal sénégalais yi defe ni lii mooy yoon wi ngeen di aw pour gagner booy boo ngeen téye seen millions yi ngeen randal te jéem koo lekk ji waaye ñi ngeen koy jox duñuy dof duñu am benn junni wala ñaari junni ëllëg ñuy dem ci hôpitaux yi bëgg a faj ñu naa leen bu ngeen joxewul xaalis duñ leen laal ñëpp a yeewu noonu dañoo bëgg ki fi ne du doon ku ñu jox ay junne ki ñaari junni ñuy soli tiset ak ne di po di tëgg ko pàkkar ñi loolu defarul am réew dañoo bëgg ki fi ne doon ko waay nii day defar dëkk bi ba nga xaay tëli yi day baax circulation bi di dem embouteillage dootu am ñu décentraliser capital bi ñuy wax Ndakaaru nga xay boo ko génnee li des ci Sénégal lépp dañuy wéyal tus newu fa lépp ñu dankale ko fii ci Ndakaaru bi yooyu lañ bëgg ku ñëw defar ko defar hôpitaux yi ci dëkk yi dekkal capital régional yëpp ak département yi ci tëli yu baax courant ndox éducation l'école yu baax abri provisoire jóge fa lycée université verte yi jóge fa yooyu lañu bëgg noonu waaw ki yor milliardam nag defe nay dara tëwu ko te lépp mi ngi koy jaare ci ampo ak nawaate waaye du ngeen ko fi naane ñeex booy bu ngeen lekk seen milliards yi ngeen sàcc te may nit ñi jàmm Sénégalais yi duñu leen fal booy bu ngeen xam ko